alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi nuyu mboolem koo xam ne sama message bii dana agsi ci yow te di la ziyaara di amal ak jàngat nag ci tolluwaayu réew mi fi xew-xew bi toll. gis naa ne Ousmane Sonko teg nañ ko loxo ci sama jàngatu bopp ma gis ne lépp ak jaay doole la ak xeexe doole yàlla wa anna al quwwata lillahi jamian doole nag yàlla rek ko am. kenn ku ne gis na fam jaar ba fi mu agsi nii li tax nag ma di ci wax mooy saa yu wax ci bëri wut waaye maa ngi ci doon def ne Sénégalais yu bëri di ci débat ka def yëf kenn ku ci ne ca fa nga ne waaye nag damaa gis ne daal bii fi amee léegi daa am ñu ci buruxlu mel ne ñoo xam ne dañoo bañoon lool te ñemewuñ woon a wax fi mu ne nag bi ñu demee ba gis ne teg nañ ko loxo ñu génn di fésal seen mbañ googu ñu nëbboon. damaa gis nag li tax ma wax ci mooy maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké kenn dama ci ëpp lewut te jurtu ma ne kenn dab na ma ci ma jàpp ko jàppin woo xam ne jàppin mu mucc ayib la gëm ko wóolu ko yaakaar ko doyloo ko ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan waxee. damaa gis nag ñoo xam ne dañoo boroxlu ci yëf yi bëgg a teg Ahmadu muy pakk bi naan yéen a daan wax sëñ bi lii yéen a ne woon lii ay si bëgg maanaam wane na ñoom bégg nañ ci li xew waaye nag teg koo xam ne boo bëggoon a wax ak ñoom tey mën na laa baale ay sëñ Muntaxa ayyadahu llaahu wa nasara yal na ko yàlla gën a sàmm te gën koo aar mooy xalifa maam Cheikh Ahmadul Xadim fi mu ne nii ci kaw suuf yàlla na ko yàlla gën a sàmm te gën koo aar guddal fanam loolu tamay ko wér. loolu la ko jullit yëpp yéene loolu la ko murid yëpp yéene kon nag ku jug naan yéene daan wax sëñ Muntaxa di globaliser Ousmane Sonko bëri nañu ko bëgg lool te moom nday mi léegi ci boppam ne woon na ku ngeen gis muy wax ab sëriñ ab safaan xam leen ne bokkul ci man. waaye loolu dañ ko faa bëgg a bàyyi bëgg ko jàppe li ñenn ci ñoom di wax man dama bëgg képp koo xam ne dem nga bay politique baa nga dem bay wane sa mbégte nga wane ko te bañ cee boole sëriñ bi. sëñ Touba ñun murid yëpp minal alif ilal yaay murid ba judd tey ba mënoon a wax mën a dox nga ne ko maa la gën a bëgg sëñ Touba bu la korfañi ndar nga jëm. kon nag bu ñu yaakaar ne sëñ Touba daal mënees na ko jël teg ko ba tax nga bëgg a wane sa mbégte ci li xew ba kenn du ci mën a wax yow pourquoi parce que daal da nga ne man sëñ Muntaxa laay défendre wala sëñ diw sëñ Muntaxa ñun ñëpp moom la ñu défendre. lañ ñenn ña di wax nañ leen avertir ñoom te bañ a wax ne nag maanaam yéen kat yéen a ne woon nangam ak nangam déedéet. Ousmane Sonko la moo xool leer na Ousmane Sonko nag jaay doole gii ñu ko jaay doole képp ku ci sab xol sedd barke Xadimal Mustafa war ngaa tëju bu baax xoolaat sa mbir sa digg ak sa borom ba xam. képp kuy yaakaar yërmande yàlla war nay am yërmande ci jaami yàlla yi ku mbooloo song nag dégg nga ay jumtuwaay ak ngànnaay lépp ba luy nuru ndam am ca ndax annal quwwata lillahi jamian yàlla rek am doon waaye luy nuur ndam am ca bu mu tax kenn bàkku ndax bàkku teel na de bàkku teel na waaw jaamub yàlla bi maanaam bàkku da ko waru ci benn jamono sëñ Tuubaa jàngal nañu lépp. kon nag li am ba des mooy ñi nga xam ne daal moom yëfi seen maanaam am nañ ci mbégte ak ñi nga xam ne dañoo làqu woon ne woon cell ñi nga xam ne kenn daw leen digg ba tey kenn ku ci ne nag daal di jël am ndëndam rek fëgg maanaam yëlebaat poussière ba jëli galanam di dóor ca kaw te naan alhamdulilahi rabbil alamin wax dëgg yàlla sëñ Muntaxa moom jëmmi sëñ Tuubaa ci boppam daa xajut ci yii kon ku ci politique mbaa ngay wane sa mbégte dugal maanaam na nga ko wane te wane ne man maa ngi nii waaw man daal loolu laa bëgg wax dëgg yàlla. li may wax nag ay seetlu yu bari yu ma def la moo tax ma di ko wax damay bañ ndax nit ñi ci xel yu ñaaw ak ñàkk am maanaam ñaw xel tax na fi ne ku ca bindoon ñaari baat sax tey gis ko man nga ne kii man la déedéet man tontu ko yu bëri laa boole gis ko ci Facebook bi di ko wax nii nañ xam ne Ousmane Sonko jaamu bi yàlla la. gis nga bu ko ñëpp wanoon ginnaaw te sun borom namm ko sëñ Tuubaa jàngal nañu lépp bu adduna bépp boole woon bëgg a yëngal aw sànq lañ te neexul suñu borom uffin duñ ko ca man Ousmane Sonko mii tey li ñu ko teg nga xam ne kenn ku ci ne xam na ne boobaak léegi ñu ngi ci teg bët di xam li xew bu ko Sénégal gépp yéene woon wan ko ginnaaw it du tee bu ko suñu borom nameen dimbali
day woyof toy ci moom dañuy xëy ndax la ma la wax rek keroog bañ dikkee ba ca tribunal ba ñu taxaw ñu atte ko ñu ne mbirum weer lañ ko atte ñu dikk ñu dindi loolu lépp sànni fa li indiwaat leneen loolu lay xamal ne suñu borom mi nga xam ne mooy atte lépp lu ko neex def ci bépp jamono mën naa bàyyi ba juge bi ak sa taxaw mu wax loo ko loo xam ne day dem ba egg këram daal ne waaw man li ma wax ndax man seetlu naa ko fekk na yàllaa ko bëggee noonu sëñ bi nañu am yërmande ab jullit du amu mettit ay nit di ca feeñal mbégte sëñ Tuubaa nag du ko ñuy xeexe du ko ñuy xulool du ko ñuy défense oo pour ñu sànni la policiers yi doon def jël ab xale teg seen kanam ngir gars yi duñ mën a sànni bu sànnee mu dal ci kawam déedéet loolu lañ bëgg a def sëñ Muntaxa mi te nag loolu na ngeen xam ne sëñ Muntaxa kenn ëpp ci kenn sañ-sañ ñëpp ci bokk yam waaw nit ñi nag la ñuy wax nañ xool benn ya koy wax kuñ ca mën a duut baaraam ñu duut ko baaraam waaye jël ko rek féetali ko ay ñooñ Ousmane Sonko ko defee Ousmane Sonko moom lii ko dal képp ku ko yéene baye ba nga xoolaat duggaat sa biirum néeg xoolaat sa digg sa borom xoolaat sa xol te bañ a yaakaar yërmande ndax am na ci yenn yërmande yoo xam ne ku ko yàlla xañ wax dëgg yàlla war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax as gor sëñ bi nga topp ko di ko méttital ba xëy teg ko loo xam ne ni tegul fenn ay nit mën a taxaw di zibilee ko def yëf xalaas ñum réew di wax dëgg yàlla man de am naa ci daal njàqare ci réew mii ak fii mu toll ak la ma ca xamoon démb réewum teraanga moo xam ne nit ñi seen xol yi dafa woyofoon nga xam ne bëgguñ kuñ tooñ tey nag buñ demee bañ tooñ wala bañ singali nit am ñu mën a taxaw am ca mbégte ba mën a taxaw di ko wanee ko feeñal xalaas yàlla ñu yàlla defal jàmm te sàmmal ñu suñ réew mi waaye réew mu mat a xoolaat la jikko yi fii mu nekk nii nekk fi woon kon nag nañ xoolaat bu baax a baax te yàlla defal ñu jàmm te xirtal ñu ci yërmande di séntu ci moom bu ëllëgee te di ko yaakaar ci moom yàlla na ko roof ci noonu bañ di ko doxal ci sunu mbokki jullit ak sunu mbokki talibé ak mboolem koo xam ne nii l'islam may nañu ñu jëflanteeg yow alhamdulillahi rabbil alamin